assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ci gox bu ngeen mën a nekk ci gox yi fasantikoo, ñi ngi leen di yëgal ni am na xew-xew bu am solo buy waaj a xew, te xew-xew boobu ñëpp la concerné, ñëpp ko war a bàyyi xel, ñëpp ko war a waajal, ndax xew-xew booba ca Makka lay amee, waaye àdduna bi yëpp a koy dund, kon ñëpp la concerné. mooy taxawaayu Arafat. yow mi nga xamee ni aji woo nga nekk ci dëkk boo mën a nekk ci àdduna bi te nekkoo ca Arafat, xamal ni bis boobu sa bisa, xamal ni bis boobu mën nga cee am njéggal ak sunu boroom mën na laa jéggal lépp loo mës a def ci kaw suuf. sunu boroom mën na la koo jéggal ci bis booba. bis bu màgg la. yenentu bi alayhi salaatu wassalaam xamle na ci bis boobu ni yow mi nga xamee ni aji woo boo ko wooree bis boobu nga woor ko, sunu boroom dana la jéggal at mi nga weesu ak at mi nga dëgmal, muy ñaari at ci ay bàkkaar yoo xamee ni sunu boroom subhaanahu wa taala jéggal na la ko. waaye ci bis boobu bisu ñaan la, ndax yenentu bi alayhi salaatu wassalaam dëgg la wax na ca Arafat ña nga xamee ni ñoom ñooy aj ne foofa, yàlla day woo malaaka yi joxar bi leen waxante ak ñoom ni leen xool leen sama jaam ñi ngi jóge fu sori, xoolal seen karaw yi ñi ngi puseer, xoolal seen kanam yi shu'dan xubra. dama bëgg ngeen seede yeen malaaka yi ni leen ñii jéggal naa leen. ana lan la ñuy wut, lan la ñuy sàkku lu dul jéggalu sunu boroom. waxtu woowu nag nga xamee ni waa Màkka ñoom ña nga taxaw bu jaaja, waxtu woowu tamit sunu waxtu la, ndax li tax ñu digal ñu woor ko ngir am ci njéggal googu la. kon waxtu woowu fu mu la fekk ginnaaw tisbaar, bu ñu nee tey la bisu Arafat, bul dugg nag yow jullit bu simple bi, bul dugg ci Arafat ñii ne nañu suba la, ñii ne nañu ginnaaw suba la. yow boo mënee woor ñaari fan yépp, ñi ni tey ak suba la, woor ko, nga jéem cee def lii may bëgg a wax. mooy lan? gannaaw ba nga ko wooree, fu tisbaar weesoo, tisbaar fu mu jote ba ñuy noddu timis, waxtu ñaan la. waxtu woowu mooy waxtu wi nga xamee ni moo gën ci waxtu àdduna bi, maanaam at mi yépp waxtu yooyu muy toll ci juróom benni waxtu, muy tàmbale ci tisbaar boo compté une heure mooy li ñuy tudde zawal, mooy jant bi jeng na ba ñuy noddu timis jant bi di so. juróom benni waxtu la, mooy juróom benni waxtu yi nga xamee ni at mii nga weesu yow mi may déglu, juróom benni waxtu yi mooy yi ëpp solo ci saw dund. xaw ma ndax yaa ngi may bàyyi xel li may wax. sa dund at mi yépp juróom benni waxtu yi mooy yi ci ëpp solo, mooy bi ci gën a cher, mooy bi nga xamee ni mën nga ci am texe àdduna ak àllaaxira. kon góorgóorlu ci gannaaw koor gi, tàllal say loxo sunu borom di ko ñaan ko say soxla, ñaan ko njéggal, ñaan ko lépp loo xamee ni lu baax la. kon mbir maa ngi noonu.
xew-xew baa ngi noonu mi ngi ñëw mi ngi ñu dëgmal xew-xew bu mel noonu nag dañ koy waajal niñ koy waajale ci fukki fan yi nga xam ne moo gën ci àdduna bi moom it mooy ngay jéggale di jëlale di sarxe di julli lu bari di def lu baax di seet ci mbokk di def lépp lu sunu borom gërëm nga def ko ci fan yi di sarxe lu ne nga def ko ngir sunu borom mën laa boole ca ña aji woon nañ leen di jéggale sunu borom jéggale la ko innahu qadirun ala dhalik wa innahu huwa alxafuru rahim yàlla mën na ko te moom mooy rahmaan ak rahim moom mooy xafurun rahim nañ ko ci fas jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit seen soppe Mouhamed Galaye Ndiaye Bruxelles salaamualeykum wa rahmatullah